di ziar ma ngi len di massawu ci togaay bu yagg bi di am nak bu baax mbecté ak contentement ci mobilisation bi ma gis ngeen def ko ni mu jekke yeen jigen ni Allah bis bu ñu sagane ba président joxuñu ko majorité assemblée nationale gouverneur dotul neex moy borom kër bi nga ko nan ya mom kër gi waye do tal lampe ya mom kër gi wante do ubi robinet bi ya mom kër gi waye do teud ci basangi do teud ci neegi kon lolu amul solo té ñun jigéñ ñi ku fi fal ñoo la fal té dañoo jabot nañ leen moytu bu baax ñi ñi indil fitna jël suñu doom yi kay leen ñu déwé kay leen ñu xéxi jël sa doom laq ci sa climatiseur wala nga dagal ko bié mu dem nañu ko bañ benen bi ci dess dafa am lo xam dañ ko wara léral waxna leen sank né ñi ñu jakar lool dañu jël ñaari nit diko tuddu té ñoñu bokku ñu ci liste bi muy Abdoulaye ak Ousmane Sonko wa ñom ñi ñu évertir lan mo tax duñ leen tuddu nañ leen tuddu nit ñi xam leen buñ leen bëggé watel leen ñun suñu liste ñi ci nekk moy Serigne Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaynde Farma doomi Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Farma ak soxna Bali mom soxna May ki ci nekkat moy Serigne Galas Kalto Mbacké doomi Serigne Alhaji Mohamed Lamine Bar Mbacké ki ci nekkat moy honorable Matar Diop di sen dom di dogu mbind yarof jërëjëf maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ndaxte yaakaar naa ne muy chef de village ñoo ngi koy nuyu ci baay Mao Sall la aaju ñoo ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm di leen wax ni lépp luñ fi wax luñ fas yéene def la luñ mënul duñ ko wax kon bok jigéen yéen ñëpp san nañ leen gërëm nañ leen kenn ku si ne si turam ak santam di njëkke nuyoo bi nag ci sama mbokk dëkku ndaw yi ñi nga xamante ne ñoo fi taxaw tey pour garal gan yi di dalal tamit suñu gan yi bu baax gan yi nag yaakaar naa fii moom miin nañ fi xam nañ fi du benn yoon xanaa di leen présenté rek ki nga xamante ne tey dafi daan yónni ñëwal fi boppam tey mooy honorable Matar Diop nga xam ne yàgg nañ ko fee bëgg a gis kenn ku ne doon di ma laaj Matar Matar kon Matar a ngi nii tey moo fi ñëwal boppam. maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la wax ne yaakaar naa ne at yëpp man maa yónni waaye tey dama ne man naa ñëwal sama bopp. ndax colère gi ma seq ak yow lépp lu ma mës a nekk yaa ngi ci lépp lu ma mës a woote yaa ngi ci duñ fi wax mukk loo xam ne naruñ ko waaye yow de lépp loo nekk dañ ci nekk ak yow bu soobee yàlla kon bokk boo jógee nga dugg ci koñ bi yëpp wax ak ñëpp ngeen am taxawaay bu dëgër boo xam ne ñi ngeen di fal assemblée nationale da nga leen xam boo leen soxlaa ñëw seen kër ñu wax ak ñoom bu kaas jotee ñu mën leen a kaasal kon bokk loolu la diggante fii ak élection lu bëri xaju fi mais combat bi suñu combat la danoon continuer xeex ba li war a ñëw fii ñëw fi di santaat Cheikhoul Khadim baax a baax sëñ Moustapha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak weer jërëjëf. ñoo ngi leen di siyaare ci turu délégation bi ñu àndal bépp message bi ñu leen di jox du gudd te dañoo bëgg ngeen déglu ko muy dañoo jëm ci lu am solo muy ay élection législative muy dañuy tànn ñan ñoo ñuy toogal ca fa nga xam ne fa la réew mee nasa ak noccee. di jiital ci nuyoo bi honorable Mokhtar Diop ak délégation bi mu àndal ñëpp di ci teg sëñ Thierno ak mbokkam yi ñu fi fekk di wax leen di leen wax ne leen ne man li ngeen war a wax mooy alhamdulilah rabil alamin ah ki nga ko seqal nag muy Mokhtar wala fi jaay di wax naan lim saf ki ko macc moo ko xam te lim def depuis bi mu dalee ànd président ba tey képp ku ko xam xam nga ne lim man lépp mu koy def guddi ak bëccëg te ba mu koy def booba sax soxlaawu woon lii mu soxla nii tey da ngeen tànn nit wax loo ko mu wax waxal na leen seen wax loolu sëñ Thierno dégg na ko Mokhtar dégg na ko loolu mi ngi ci seen diggante ñoom ñaar te jàpp naa di ngeen ko bëggee bu sobee suñu borom bu ko yàlla mayee li mu bëgg da ngeen ko amee noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah.